ziar naa jox naa leen seen wàccuwaay di wax ak Macky Sall rek Macky Sall celli mag duy nelaw celli mag duy nelaw la waykat ba na woon bu leen ko nës nësal yaa ngi ko bëgg a nës nësal suñu élection yi wax ci suñu élection yi wax ci fàtte wuñ ko de yow nag dangaa nekk kenn nit bëgg gën a dëgër bopp 17 millions sénégalais yépp kooku mënul ne barke Seexul Xaddim gënoon noo dëgër bopp gënoon noo wow bët te ñun duñ fàtte da nga tëgg suñu élection yi baa ñu delloo ko te gat sa jare ba àddina bépp jug waxaat maa ngi woo Sénégal yépp ci ñu dellu ca lañ nekkoon kenn ku ne la nga nekkoon nekkaat ca kii awul yoon tëggi élection tëggal suñu élection yi ngir yàlla te yow bokkoo ci da nga dem sax ay yàgg na naqari na nga lànk ne doo tëgg élection yi tëggal suñu élection yi ngir yàlla lii xanaa ba man sax ba tey tëgg naa ko tëggal suñu élection yi dañoo doyal ci yéen nga lànk ne doo tëgg élection yi gis ngeen kii bu ngeen ko nës na salee bis du ngeen masa toog mën na tëgg na élection yi waaye lii lan conseil constitutionnel waxaat din yéen tëgg leen élection yi baa ngeen bàyyi ñu wàññoo Macky Sall ñu barke Seexul Xaddim kii Macky Sall mii gone la xamut yàlla ab yar la xam ab yar nga xam kat tëggal suñu élection yi te nga lemal tegale say tànk dem sa yoon bokkoo ci gis naa ay jàmbari leader ñu naan bokkunu élection nangam yéen a xam mbër moo xam ne boo demee làmb ñu dóor la aree nga jaaxaan kay noo maa tappale boo doo dem làmb ja danga ko def waaye ñun sama fu seen ay jeex tëgg leen élection yi ngir yàlla barke Seexul Xadim dañuy dellu ca la nekkoon ñun amul dara luñ leen di may ndax mérité wu leen yërmande ndax yéen mosu leen ñoo yërëm lii ngay def nii di nekk patriote lu yow Macky Sall sës gën la sës ci miir bee la ko yóbbi waaye dara neexu la ci sa mbokk yëpp banana la ci waaye yéen waa APR da ngeen xam ne Macky Sall ku dëgër bopp la lii mu ŋànk dana ko dagg ndax bakkanama ci ne du fu jinne jëpp ko dina bàyyi ñëpp bàyyi président Ousmane Sonko tëgg élection yi ñu gañe ko lu fi waaye sàccoon nga delloo si ko loolu ngeen di bañ a dégg lu waaye sàccoon baye boo 29 milliards yi 29 milliards yi Prodac yi man moo ma gënal 1000 milliards yi 130 milliards yi Karim Wade ya barke alxuraan 29 milliards yi ma ko gënal man parce que kii ñim ñu sàcc la kii day sàcc bu réew moo sàcc 29 milliards yi kii moom day sàcc bu réew waaw kii moom mënuñu koo muñal tëggal élection yi dañoo yàkkamtee gañe élection yi ba jàpp suñuy sàcc buñ la ko waxaat nag buñ la ko waxaat sénégalais yéen ñëpp jonguru leen ko na ngeen ko defoon ba sës ko ci miir bi kii xamut ay nës na sal de buñ ko nës na salee barke Seexul Xaddim fi la nekk di layaam yi li ko toog ci nguur jaral billaahi soowum nday jëralu ko doom waaye lii lan la waaw baax na ba ñëw